mbaa yéen a nga ca centrale syndicale yi ci réew mi ci wàccaayu rëy jëm ci élection représentativité ñu jàpp fukki fan ak ñaar ci weeru décembre gi ñu dëgmal lii bés bi la journée 375 634 électeurs ñooy wote 12 centrale syndicale ñoo samp seen nënd ngir jongante gu rëy gii ci biir réew mi yëglekaay groupe média bi ne koy lii moo waral dëgg laa lay wax ni coow dina kur ci réew mi ginnaaw poste yi ci conseil économique social environnemental au conseil des collectivités territoriales UPRES ak subvention yi lii tax ba géew bi yëngu 12% ngir dem ci kaw table négociation yi 20% taux syndicalisation yëglekaay bi jox kaddu gi Mballo Dia Thiam ne moom mooy mandataire waaye tamit mooy si société dëgg Sidya Ndiaye yëglekaay groupe média bi ne ñaari milliards ci faux billets la ñu teg loxo ca Kër Massar ay waay li tamit mbaa jàmm la libération ne homme d'affaires gambien bi di Mor Touré ak naataangoom bi di doomi Sénégal bi di Babacar Ciss ñoom ñaar la gaay infiltré ba noppi jàpp leen ndax ñoom ñaar ñëpp ñu ci kaso bi yëglekaay bi ne nga yëg nga ñàkk yëg diggante weeru avril jàpp décembre 2023 gi gendarmerie kon teg na loxo lu ëpp juróom milliards juróom benn ci faux billets ci réewum Sénégal war nga këpp laa lay wax l'observateur moom maa ngi ci enquête bu ñu ubbi woon ginnaaw ñetti tonne ciné bari ñu tegoon loxo ci waaxi Sénégal yëglekaay groupe Futurs Médias bi ne enquête bi ci ubbi nag ma ngay dox bu baax a baax ndax fukki nit ñi ci tegoon loxo ñoom ñëpp ñu ci kaso bi te nekk démb la ñeen defeere laa lay wax yëglekaay bi ne fukki téléphone ak juróom-ñett la ñuy teg loxo ak ñeent yoo xam ne ay satellite la ñaari ordinateur portable ak kobar gu bëri laa lay wax yëglekaay bi ne seen jàkkaarloo enquête kat yi chef opération bi de nag dem na ba takkal benn doomu président ci sous région bi le maanaam ne coowal marché yaa ma neex dëgg moo jib ci biir ministère bi ñu dégg wàllu paj mi ci Sénégal te moo ne fournisseurs médicaux yi kay ñu ngoy sàkku dëgg laa lay wax ne ñu gàntal marché bi toll ci 71 milliards te dox diggante ministère bi ñu dégg wàllu paj mi ci Sénégal ak ACD turbine yéene kaay nee nañ ko wax te dee kay maanaam paj mi ci Sénégal ci boppam nag moo nekk sukuraat laa lay wax ni sunu hôpitaux yi ci réew mi nag nekk ay muruwaat dëgg laa lay wax ndaxte moom turbine yéene kaay nee na jamono joo xam ne paj baa ngi def kat ab bi ba noppi nag nekk sukuraat dëgg laa lay wax ni laaj ba sàbb na ci biir réewum Sénégal jib ci bopp askanu Sénégal gépp mooy couverture maladie universelle kay njëriñam dëgg la ñuy laaj laa lay wax ni ndaxte daal gars yi def nañu gis dëgg taxawaayam ci biir réewum Sénégal ñu ne dénn waay yëglekaay bi ne nañ ko wax te dee ndax hôpitaux yi ci réew ñoo gën a feebar fopp laa lay wax nii aji wopp gi dikk bés bu nekk ngir faju si lii les économies directeur hôpital Roi Baudouin nag moo xëy di faxatu ba set wicc ci tuuma yu teg ci kawam ginnaaw syndicaliste yi nga xam ne nee ñu nag day jaay doole ci hôpital bi ak di jël fii di ko teg liggéeykat yi moom directeur hôpital bi nag nee na médecins yi nekk ci hôpital Roi Baudouin nañu nekk mënu dëgg du yoon ndaxte moom directeur hôpital bi nee na am na benn xale boo xam ne dañu waxoon dafa faatu ñu yóbbu ko ci morgue bi juróom benn waxtu ci ginnaaw mu mel ni dara dalu ko ndegay xale bi dañ koo tàggate deewagul ay waay lii tamit mbaa jàmm la moom directeur hôpital Roi Baudouin yamu ca ndax nee nag foofu médecins yi 9 heures la ñuy xëy 13 heures ñu wàcc te mardi ak jeudi rek la ñuy liggéey suur soit moom ma nga ca détournement gi amoon ci crédit mutuel du Sénégal nga xam ne toll na ci 540 millions suñuy koppar yëglekaay ba ne ginnaaw femme d'affaires bi ñu tegoon loxo ak ancien chef d'agence bu Médina am na beneen ñetti nit bu ñu teg loxo te ki ñu mujjee teg loxo Ngom la tudd libération nationale nag ci Sénégal ñu ngi koy toppee benn milliard ak lu teg te waxtu wi nag compte bancaire mi lépp lu ñu tëj Vox bi ne campagne jënd ak njaayu gerte gu ñu ubbi ci Sénégal nag boo sàggane du seddu mukk ci état bu Sénégal rawatina askanu Sénégal ndax baykat yi seen bopp nee nañu fi ñu teg njëgu gerte bi 280 francs nag moo leen arrangé wul lii tax nag ñoom ñëpp nee nañu dañoo nar a jël seen gerte gi nag jaay ko exploitateur étranger yi ndax ñoo gën a fay bu baax a baax yëglekaay bi ne diggante Thiès kaay ma dëkk ñaari gaar jàpp Louga Diourbel Kaolack jàpp Kaffrine producteurs yi nag nee nañu daal seen bëgg-bëgg mooy état bu Sénégal yokku loxoom lu ko mooy gerte gi yëpp exportateur étranger lañ ko jaay même bu dee fédération nationale des femmes rurales ci Sénégal seen sàkkuteef mooy gerte gi des ci réew mi Vox bi de marché yi ci réew mi métti waayu foo ko nattu weesu na ko ndax muy légume di jën lépp seer yëglekaay bi ne benn yabooy rek 400 francs lay jaar jàpp 600 francs piment kaani ñaar fukk lii ñu ne déet na waaye benn kilogramme gombo di jar 1600 francs yëglekaay bi ne Ndakaaru capital bu Sénégal nag fa la raay bi téenee ndax fii lépp seer looloo tax soxna yi dem marché nag dañuy toltolaan ak wër ba naaj bu tàng ndax marché bi seer na métti na te réew moo xam ne amul xaalis ba noppi lépp seer Aïda Mbodj Pape Djibril Fall ak Mohamed Boun Abdallah Dionne premier ministre bu Sénégal ba woon doon candidat Dionne 2024 ñoom ñëpp démb dem nañ ca CDC ngir déposer seen caution Direct News ne borom C50 pen Abdoulaye Sylla nag ma nga gën a doole produits locaux yi ginnaaw méga foire bi ñu amal nag jëmale ko ci entrepreneuriat féminin ca yeleen les économies bu Ziguinchor Ousmane Sonko nag ma ngay sàkku 1250 milliards ci état bu Sénégal 750 milliards nag jëm ci réparation préjudice yi nga xam ne moo xam ci wàllu matériel ba ci wàllu moral yoo xam ne kon tund na ko diggam ak état bu Sénégal 500 milliards yoo xam ne dafay jëm ci dommage ak intérêt jëm ci moom maire bu Ziguinchor 250 milliards dommage ak intérêt jëm ci njabootam ak 20 millions yoo xam ne jëm ci frais de justice yi l'observateur ne ginnaaw génn député Matar Diop ci Assemblée nationale jëm ci Ousmane Sonko Alioune Tine nag njiital Afrikajom Center ma ngay sàkku dëgg ñu bi ci enquête Soleil national Sud Quotidien Le Quotidien Le Témoin ak L'As ne njiitu réew mi Macky Sall ma ngay daloo ñu ko dëgg bàyyi Karim Wade Abdoulaye Wade mi nga xam ne mooy bàyyi libéralisme fii ci Afrique moom président Macky Sall ci Soleil national ne li ñu war a dëgg kay mooy xeex suñu tànk tubéy ngir xeex populisme radicalisme ak extrémisme violent ndax lii nag mooy gàllankoor dëgg laa lay wax ni démocratie ci Afrique ak dal ak jàmmoo gi am ci état yi ci Afrique gépp laa lay wax L'As ne suñu
réew mi nag di Sénégal nag safara dëgg moo ko war ndomb ndax bu dee njiitu réew Guinée Bissau Umaro Sissoco Embalo tas na tasar assemblée nationale bu dëkkam président bu Mauritanie boo woon Abdel Aziz mu ngi ci kaso bi mais da ngay seet loolu rek